ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seer na mu benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom noo ngi baalu aq ñëpp te di leen baalu aq tey ñaañ borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñun ñëpp. bokk yi sunu xutba tey mooy taxawaayu jullit bi ci feet yi nga xam ne mooy feeti ñi nga xam ne duñ ay jullit ban taxawaay la ci jullit bi war a am. ñu gis ne 24 décembre ak 31 décembre li ëpp ci jullit yi daanaka ñoo ciy gën a fés ñi nga xam ne sax ñoom nañ koy askanale ndax jamono ji ñu toll bokk yi su ngeen dee topp liy xew ci adduna bi caaxaankat yu bari kenn ku ci nekk ñu ci bari ñi ngi publicité guddik 24 wala 31 décembre fan lan war a caaxaane fan lan war a caaxaane caaxaankat yooyu tamit barab ban koy defee ña fay dem lan war a dagg ci béye ngir seetaan caaxaankat yooyu bokk yi loolu du taxawaay ab jullit ca boo dee seet ña koy organiser ak ña fay nekk ñi ci ëpp ay jullit la ñu doon muy 31 décembre ak 24 décembre dem na sax ba léegi lu ñuy tuddee nii balance mooy jullit yoo xam ne seen kër la ñuy dajee mën na am ay góor ak jigéen ne fa mën na am ñeneen ak ñeneen ne fa ñu naan dañuy nii balance ca loolu bu 31 décembre jotee wala 24 décembre li ëpp ci jullit yi buñ munta dem ca barab yooyu am na ci ñoo xam ne seen kër la ñuy toog di wax nii balance yooyu yépp bokk yi ab jullit dafa war a xam lan mooy taxawaayam ci li nga xam ne ab jullit moomu ko ca ku na xam ne feet yooyu nga xam ne mooy 31 ak 24 décembre yoonu ab jullit nekku ci bokk yi suñ boroom dafa bind jaam yi séddale leen ci ñaar al mu'min wal kuffaar mu'min mooy ki gëm yàlla kuffaar mooy ki weddi yàlla moo tax mu wax ci alquran huwa alladi xalaqakum fa minkum kaafir wa minkum kaafir wa minkum mu'min am na ci ñoo xam ne ay kuffaar lan am na ci ñoo xam ne ay jullit leen léegi nag kon jullit bi ci boppam bu génnee ci daayiratul kufri ba nekk ci daayiratul mu'min war naa xam lan moo ko war ci daayiratul mu'min war naa xamit ban taxawaay la war a taxawee ci daayiratul kufr loolu nag jullit yépp ko war a jeqee waaye lépp ci jullit yi bokk yi jeqeewul loolu ca xam ngeen ne iman képp koo xam ne iman nekkul ci yow gëmoo l'islam moom nekkul ci yow la yakunu illa liman daxala fi diinil islam liimaan moom ki muy ne ci yow mooy ki dugg ci diinil islam kon bi nga duggee ci diinil islam l'islam léegi moo la tënk sa bopp léegi nag julli di ñoo tënk seen bopp mais l'islam tënkatu leen xoolatun li l'islam tere ñu bàyyi ko xoolatun li l'islam digle ñu ne ca dañuy xool ni ma ko sentir ak ni ma ko dégg ak ni ma ko bëggee kon ki nga xam ne moom xas na dugg ci l'islam liimaan da ko war a tënk liimaan da ko war a tënk ñu xam ne suñ boroom diine yi fi nekkoon yépp bi diine yi islam dikkee dafa fooli diine yooyu ca ku na xam ne ne yahuud yi ak nasaraan yi yahuud yi mooy ñi yàlla yónni woon Muusa bani Israël nga xam ne yonent yàlla Muusa la leen yónni nasaraan yi mooy ñi yàlla yónni woon yonent yàlla Isa la jiitu Muhammad di ñëw ay kutub la yoroon ay téere tawreetuha qad ihtawaha Muusa injiluha qad ihtawaha Isa kama ihtawa furqaanuha Mahmud mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seen tawreet yaag seen injil yaag zubuur yaag yépp nga xam ne zubuur yonent yàlla Daawud lañ ko wàcce woon ci moom bi alquran dikkee dafa folli seen yooyu kon ñoom yoratun diine ju ñuy wax diine wa man yabtaghi ghayra al islami diinan falan yuqbala minhu suñu borom nee na képp koo xam ne sàkku nga leneen beneen diine bu dul islam nee na la nga yor du diine kon ñoom muy yahud yeeg nasraan yi li nga xam ne moom lan yor nga xam ne du diiney l'islam yow nga di jullit yor diiney l'islam sa diiney l'islam jooju bokk ji nañ ko fonk te téye ko ca bañ koo sàggane waaye lépp ci jullit yi dañ koo sàggane yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku seere na yàlla kenn la amul benn bët bu nu war a jaamu ku dul moom seere na yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom moo ko yónni seere na Isa ci boppam maanaam yàlla moo ko yónni
xam nga yow jullit bi yonent yépp lan la wax nga gëm ko ñoom nag nasaraan yi Isa doo nga leen gëm amana rusul bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billahi wa rasulihi kon ñun jullit yi ñëpp yonent yépp la ñu yàlla sant ñu gëm leen te ñoom danoo sette ci yonent yi ki nga xam ne mooy seen yonent mu yonent yàlla Isa ñëw ne yàlla ñett la inna laa saalihu salaasa yàlla ñett la ji bëgg jël Isa ak Maryam ak ñeneen ñu mel na ñoom bëgg koo def yàlla ca suñ borom ci tawxid qul huwa allahu ahad allahu samad yàlla kenn la kenn du ko wutal ndend ñoom ñooñee nag bokk yi yonent bi sax sama ne ku seere na amul benn bur bu nu war a jaamu ku dul yàlla gëm na yonent bi suñ borom a ko yónni gëm na Isa rasulullahi la yonent bi sax sam nee na kookee kat bu ëllëgee suñ borom dana ko tabbal àjjana gëm na tamit àjjana lu dëgg la sawara lu dëgg la bokk yi de jullit bu ci nekk dafa war a xam ne aljanatu xaqun wan naaru xaqun sawara lu am la àjjana lu am la te fenn fu ci nekkit am nay gaay yàlla buñ bokk ci gaay yi sawara kenn ku ci nekk am ngay gaay de te gis ngeen la suñu borom waxoo ci alquran ci sawara xalim talati mu ne ko xalmil mazid ndax yow da ngaa fees mu ne ko ndax da ngaa am looy dolli nan jaar ci yoon wi nga xam ne ku ci jaar bu ëllëgee da nga ci mucc kon ku gëm yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ëllëgee suñu borom dana la tàbbal àjjana moo waral borom xam-xam yi nga xam ne ay borom xam-xam yi julli leen ñi ci ëpp nee nan bokk ak ñi nga xam ne ñooy kéefar yi moo xam yahudi yi moo xam nasaraan yi seen feet yii nee na képp ku ànd ak ñoom di bokk ak ñoom nee na bokk nga ak ñoom ci seen yëg-yëg bokk nga ak ñoom ci seen bëgg-bëgg saxal nga ne tamit la ñuy def lu dëgg wala lu nekk la cheikhul islam ibn taymiya nee na nuru al musabatu nee na nuru lu dara day waral cofeelu la ngay nuru bokk yi ku nuru ku baax ku mën a doon day tekki na yow ku baax ka ngay nuru moom nga maanaam boo nuruloo Sëriñ Tuubaa wala sëñ Saalix wala maam Alaaji Malik wala maam Abdoulaye Niass day tekki ne yow kat ki ngay nuru ku baax yow ku baax nga ndax ñi ngay nuru ñu baax la day tekki ne tamit ak cofeel am na ci seen diggante yéen ñoom waaye boo nuruloo maanaam tubaab yi moo xam football kat di la moo xam ñeneen la moo xam sang la moo xam ñu mel ne ñoom day tekki ne yow ñooñu am nga cofeel ci ñoom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum yonent bi ne kuy nuru aw nit ca ñooñu nga bokk kon bokk yi nañuy nuru nu gasun kilifa yu baax yi di leen roy waaye am na ci ñoo xam ne bokk yi ay jullit la ñuy doon ba noppi di nuru ñu dul ay jullit ñi ay chrétiens yi la ñuy nurulu am na ñoo xam ne seen sol ñii footballeur yi la ñuy nurulu bala nga am jàmm ak footballeur boobu xam ne gëmul yàlla day solub moyen yow foo loo mën a def balaa nga am jàmm da ngaa jënd moyen boobu sol ko di ko nurulu bu dee ci doxin kazalik dem na ba ci watis yi am na ci gono yoo xam ne bu ñuy watu ni kenn bëgg mel ci watis noonu la ñu roy bu ñuy doxit noonu la ñu roy yonent bi ne nag man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum am ci ñoo xam ne américains yi la ñuy nuru ni ñuy doxee ak ni ñuy waxee ba ci wàcc seen tuba yi ba ci seen tuba yi biir di feeñ ca loolu am na lu ko waraloon kon nan delloo si waat suñu xel ñun ndaw ñi ca fas yéene nuru suñ kilifa yu baax yii ci lislaam ca bañ di nuru ñi nga xam ne bokk yi lislaam sant ñu nuru ko kon loolu Ibnu Taymiya wax ca Ibnu Taymiya dafa am wax lu am solo nee na mawadda muy cofeel bu nekkee ci xol képp lépp lu waay bëgg boo xoolee ci jëmmi boppam ci saahiram la da nga ko cay gis ca lu am solo la loolu ñu bàyyi ci xel am mbëggeel ci biir xol lay ne waaye li nga bëgg rek day mujj feeñ sa jëmm ñu xam ne kii lii lay dox wala lii la bëgg kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ku nuru aw nit boo léegi ñu booy la ak ñoom Ibnul Haaj benn faqih Ibnu Maghrib dafa tuxale ci benn téere bu ñu wax maanaam madxal ci al madhab imam Malik la Ibnul Haaj moom moo ko taalif soo demee ci téere boobu day wax ne daganut ci ab jullit bisub 31 décembre wala 24 décembre muy maslaha ku dut ab jullit daganut
muy maslaha ak ñoom donte da ngay jënd yàpp dem jox leen wala rëndaay wala am mbubb wala loo xam ne day wane na yow yaa ngi leen di jàpp na ci leen nekk waaye ñi leen koy jaay nag kon daganut te ñu ci bari danaan damay dàkk fête gi 31 décembre jullit di bari dañuy jàpp ne 31 décembre ci leen war a maanaam profité am xaalis boo demee sax ba ñuy jaay boo demee Dakar ak feneen folloor yi la ñuy jënd di ko jaay ci ku koy def yaa ngi la ñuy dimbale ci li nga xam ne daganut Ibn al-Hajj al-Faqih al-Maghribi bi boobu nee na du dagan nga leen ñi dimbale ci lépp loo xam ne day waral na yow mii ànd nga ak ñoom ci loolu daganut ci moom ci ab jullit kon ñun jullit yi bokk yi nan xool fu ñuy teg suñ tànk ci 24 décembre ak 31 décembre xam ne du suñ wàll mu ne tamit ki nga xam ne mooy sultaan yi sultaan mooy bu njëkk ay buur ñoo amoon kon jamono ji mën nañu ko tuddee sëriñ si wala borom kër yi wala ñu mel na ñoom nee na ñooñu lii seen responsabilité mooy ñu tere ña nga xam ne ñoo koy def ak di dimbale ñi nga xam ne nasaraan bi lan ci feetu décembre yeeg 24 décembre ak 31 décembre mbokk yi bu ñu demee ci seen feet yooyu ñoom nasaraan yi ak yahudi yi dañuy gis ne ñoom am nañ téeméeri feet ak ñeent fukk benn la ca rek muy 31 décembre ñu di ko tuddee Aïdul Christmas ci yenn ci biti réew yi moom lañ tuddee 31 décembre munkar sania bi nag nga xam ne tasaaroo na ci diggante jullit yi mu soxlaal gu doy waar jullit yi nan mooy tandiku seen bopp ca xam lin moom ak lin moomut bu leen wax ndokkeel sax waru leen ko def ndokkeel ci feet gi waru leen ko def kon maa ngi dénk sa bopp di ko dénk jullit yépp nan xam ñun lin bokk ak lin moom ak lin moomut am na ci loo xam ne nag bokk yi néew liimaan la ci doomu aadama am na ci loo xam ne taqlid la mooy roy léegi-léegi ñu ne waaw gone yi buñ leen nii balance u dégg nga defarul leen nangam mën nañoo génn ci mbedd mi def nangam mais sa kër yaa ko moom sa njël sax waroo ko cee yokk 31 décembre 24 décembre ab julli waru cee yokk njërëm nan daan dunde na ko dunde da ngay gis koo xam ne mustarayum xar am xar lay jëndi rey naan damay 24 wala damay 31 décembre ci ab jullit déedéet waroo yokk sa njël ni sa njël mel waroo koo sensé li nga daan togg rek togg julli ndaw doom yi yaa leen jur fexeel ba buñ génn kër gi waaye mënuñoo ñàkk boo leen defalul nangam ak nangam xoolal jamono ji ñu toll démb rek barki démb yéen a ngi koy gis gone yoo xam ne ci mbedd la ñuy nekk di dóor ay pitaar rek tell tànqal mag ñeeg nit ñi ca yooyu mën naa dem ba taal kër wala taal leneen ak nangam nees ko tere xale yi julliti xale yi waruñu caa nekk di ko def ñun nag jamono loolu xam ne boo tey ñu ne gone yi kër mënu leen dara seen bëgg-bëgg lan seen nangam lan ku jur doom bàyyi ko li ca neex qu anfusakum wa ahlikum naar na ngeen fekk fekkal seen bopp sawar ak seenu njaboot gi nan fexe teg leen ci siraatal mustaqim ba bu àllëgee du am ak laye moom bari na ci ñoo xam ne bu àllëgee bu leen seeni doom yay leen am ci ñoo xam ne bu yayee seeni doom yay seeni doom kon loolu la koy mayee bokk yi mooy góorgóorlu fi ni mujjantale mooy boo demee ci Mudawwana Ibnul Qasim moo ko taalif nee na jullit bi warta yëkkati kodo di ko jox ki nga xam ne am nasaraan la wala bi yahud ci bisub 31 ak 24 te am na jullit yu ko def wala muy jëfandikoo loo xam ne dana wane ne lii da leen di jàppale ci seen feet yi te yooyu am na jullit yu koy def wala mu leen ñu ndokkeel ñu ngi leen ñu ndokkeel ci at mu bees bi déedéet yow sam at lan la Tamxarit sa feet lan la Korité Tabaski yooyu ñooy say feet waaye fi toll nii jullit yu bari boo demee seen Facebook wala seen i WhatsApp wala seen estati dañ naan ñu ngi leen ñu ndokkeel ci feet at mu bees bi nangam ak nangam jullit bi waru ko loolu du sa feet te jullit yu bari bokk yi ñi ngi koy def loolu Ibnu Xaasim wax kon nañ ci bàyyi xel kon war na ne nee na l'islam dafay xaraamal lépp loo xam ne day jëm ci li wane ne yaa ngi leen ci jàppale Ibnul Qayyim boo demee ci téeréem bu ñu wax ahkaam awli zimma dafa wax ne wa amma tahniatu bi sha'iril kufri li muqtasa fa xaraamal bi ittifaq nee na di ndokkeel ñi nga xam ne ay nasaraan ak yahud ci bisu 24 décembre ak 31 décembre nee na loolu xaraam la ca borom xam-xam yépp dëppoo na ci wala
yu mel ne ñoom. kon yàlla na nu yàlla defal dégg ak topp, yàlla na nu yàlla may liimaan goo xam ne dañuy xam lin moom ba nopp teg ca suñ tànk. yàlla na suñu borom def ndaw ñi gindiku ci diiney lislaam ba mën a xam fu ñu teg seen tànk. rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. kun mu'isan lana min sharri hasadin ma sharri famin wa sharri al-'ayni ya Allah. wa sharri sihrin wa sharri al-qalqi in yazimhu ma al-jinni wa sawadi ismi ya Allah. طول لنا عمرنا صحي لنا بدنا وحب لنا رشدا والتوفيق يا الله. ودم بمن كل أعداء تدربنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. اغفر الله لنا ولكم ولشائر المسلمين آمين.